dañu nek ci métier bo xamanteni métier noble la hmm américain yi raw ñu ci walu musique hmm bokoy américain yi ñom dañu favoriser fecc lepp lu ñuy def ak musique lu mu neex dañuy jël pecc jital pecc boy xol américain bi daka way ci monde bi mo la daka fecc duy mëna fecc ñom mom lool sax tay bok ci ñom musique lu mu neex fecco koy doxal lu musicien meuna way day am ay fecc musicien dina dugg studio répéter 1 mois wala 2 mois dugg studio 2 mois boko bolé mi 5 mois bu paré ci limi def fecc kat lako jox mu jël ko décortiquer limi way ak liñ ko musical deug la ko fecc temps par temps moy jël way wa koku kan mo am fay moy tar ken mënu ko fay kon gaay nañ jox suñu gëd